السلام عليكم ñi ni safo di setan maram tv xalatu jeegi di len wax ni temu tay bi suñu borom keur yi ñoko mom manam suñu jëkkeur yi ñoko mom jëkkeudu moxom sang la waye yeen goor ñi da ngay na jonge wul dara dama bëgg goor gu jonge waw ku lay don ku ne war nga ko don jeeg bu jonge di def ay xéetu bax bax war nga koy fay de temps en temps et pourtant so le ñu doxane yene gëna jonge kay le ñu jonge nu na ngeen ñuy wowe lu na ngeen di def yu bax yu ne da ngeen koy def waye so le ñu takke baye lepp def ndok tak na pour lan so le ñuy doxane bébé ngeen ñuy wowe mon cœur ma vie maman sax da ngeen ñukoy wowe so le ñu takke di jaasi suñu bi suñu tour yi nan ñu e marim e lolu fo len ko tek tego len ko fenn seni bebek seni chéri ko len ko denjal da ngeen ko yobale yomal xiyam ah de len ñuko wax way ñun ñoko mom xana xamo len ni gogu jonge su liggey jabal ji day yakamti mu wacc gogu jonge su tukke jabal ji day wet jeex tak diko xaa su ñewé mu nay gogu jonge njabot gi dañuy nay keur gi neex ñepp xappi gogu jonge su la duggalé ci neegu ñax sax nga dekk sula lalale padias ni la kañu teud nga teud fanan ak mom ndax dafa jonge te xana xamole ni gogu jonge lumu am dako jox jabaram ndax day bëgg su genné ñu xamné diiw mi ki moy jabal waw dama bëgg gogu jonge yeen suñu chamign yi yeen suñu borom kër yi def leen effort tuti ngeen jonge bay leen reuy bi yeen suñu borom kër suñu sang ngeen waye yeen say ngeen def jonge jangelu da ci bax tuti man bëgg na lool gogu jonge day def ay petite surprise def ay petit cadeau à madame madame xolam di neex du nuy nuxi dina cote madame dina phone madame dina ray madame dina ko wax wax yu neex yu sedd même su amul lu ko jox sax wax yu neex la koy jox muy dess ci xolu madame ndax jigen da bëgg koy sagal ku koy wax wax yu bax jonge len way li la wax gogu jonge jabaram du ko bayyi ba aduna du tukki ndax dana lima am fi duma ko am fenn ci aduna bëgg na ngeen jonge di gëram nak samay sponsor ku melni Marim Diop bu Aladji Ndiaga Diop bo Koloban Medina di gëram Ramataka mo ñaw robbu bi ni Marim Diop joxe tissu bi Ramataka ñaw robbu bi defal ma robbu bu ne mut gis ngeen sama robbu xala sama robbu baxna xale yu goor yi dañu bëgg robbu bu sambax nga tak seen ci kaw rek def robbu bu sambax sambaxi waaw da leen di neex day neex waaji jël leen numéro Ramataka 77 916 96 58 pikine rue Rudis wo Ramataka rek mu def fel felale sanéko defal leen robbu bu leen saf ngeen koy felo du sambax sambaxi waaji diko xol di am di bekk li la wax ba benen vidéo